Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. le culte boo xam ne dina mën a jàppale diine gi moo xam di jàppale nit ñi ci lieu de culte yi jumaa yeeg mosquée église yeeg ñoom seen waaye na mën a jàppale njàngale bi aussi mooy daara yi ak yeneen yu ni mel loolu dafa am solo moo tax ñu leen rassuré ni mbirum daara yitte gu rëy la ci ñun président Bassirou Diomaye école ba mu yóbbu doomam mu fay jàngee école boo xam ne la day jàngale alquran di jàngale tubaab kon kooku daara ñor na ko man mii di wax ak yéen sama kër dama faa ubbi daara tey soo demee di nga fa fekk xale yi ñuy jàng kon ñu ngi dalal seen xel soxna si te du yem ci loolu waaye monsieur le ministre éducation gi nii nu ñuy def ba ñiy jóge ci njàngale diine gi nu ñuy def ba njàngale diine gi ñu articuler ko ak ay yeneen xeetu njàngale ak yeneen xeetu formation ba yombal leen après seen insertion ñoom it dans les milieux socio-professionnels loolu it yitte la ci ñun. ma ciy profité nag di daaneel nii dama wax léegi suñu modèle te it am na loo xam ne dootuñu ko mën a nangu ci réew mu mel ni Sénégal gis nga boo demee ci tubaab yi loo wax ñu ne la ñun notre modèle notre style de vie ndax ñoom dañoo am seen modèle assumé ko seen modèle lañ jàpp ni moom la ñuy saytu donte ñun ànduñoo ak seen modèle ñoom waaye seen dëkk la ñoo ko moom ñu jàpp ni seen modèle la ñuy saytu ba tey xale bu jigéen bu jël fulaar teg ci boppam ne day dem jàngi ci école France ñu ne ko doo dugg ci école bi suñ ko defee seen réew naqarlu nañ ko waaye am nañu sañ-sañ bi ci ñoo xam ne dañoo woote démocratie ak liberté ak tolérance loolu du tolérance ci noonu nag la ñu mën a tollu nangu fii Sénégal ak école bu mu munti doon jàpp ni nit du dugg ci école bi du fi jàngee parce que am na fulaar bu mu teg ci bopp loolu du yoon suñu responsabilité la xale yépp la ñu yemale ki teg fulaar ak ki tegul fulaar gën a leen tewuñu parce que kii teg na fulaar wala tegu ko c'est un choix waaye ñoom ñëpp dañu war a jox les mêmes chances tey boo xoolee récipiendaire concours général yi defe naa ñu teg fulaar